asalaamaaleykum mbokki taalibe yi yéen ñi doon faral topp seen télévision bi di Ahmadou Bamba Kenn la TV ñu ngi leen di ziar mboolem mbokki taalibe yi di jéetal ci ziar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér di ziar sëñ Modou Mbenda Fall xalifa ak Baye Fall ak naal bi nga xam ne sëñ Mountakha jox na ko mu yàgg fi lool te yàgg ko jiite ñu ànd ak moom. di ziar sunu bunt fii ci Thiès muy Serigne Saliou Touré di ko ziar di ñaan saa borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér di ziar xalifam gi muy Serigne Cheikh Touré di ko ziar baak mbooleem mbook njaboot gi nga xam ni ñoo féete fii ci Thiès. bu ngeen gisee jataay bi tey xam ni la daan am moo am muy seen émission boobu ñu tuddee xam sa jàngkat tey nag ñu dalal kuréel gu mag boo xam ne ñoo féete fii ci Thiès di Nooru Daarayni ñu seq feek sëñ Ndiassé Sarr ngir ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu daayira boobu asalaamaaleykum sëñ Ndiassé ñu ngi lay siyaar bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullah Seydina Ali ñu ngi lay delloo siyaare bu baax a baax. sëñ Ndiassé xanaa buñ ci amee ndigal mën a tàmbali bëgg a xam kan mooy sëñ Ndiassé Sarr. jërëjëf Seydina Ali ñu ngi nuyuwaat ñëpp di siyaarewaat ñëpp di la nuyu bu baax a baax di la siyaar tey rafetlu sa teewaay fii ci Nour Daarayni day mel ni moom daanaka loolu ngeen ñu laaj danañ ci tontu waaye xam naa ne du sori ndax Ndiassé Sarr moom day ndongo loo xamante ni ndongo lu xaw a pegge la nekk fii ci Nour Daarayni fii ci Touba Sampaate 2 ci station bi nga xamante ni mooy station R100 bi rek ak daara ji ñoo jàkkaarloo te it ñu nekk membre ci daara ji nga xamante ni Nour Daarayni la amit poste yoo xamante ni yor nañ ko fi ci ndigalu jëwri ni ñu teew fi ngir fas yéene faran fàccee mbooleem laaj yi nga xamante ni Seydina Ali war na koo laaj ñu war ko tontu ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi jërëjëf. waaw sëñ Ndiassé kon bu ñu déggee loolu ñu bari dinañ xam sëñ Ndiassé Sarr waaye ñu bëggoon xam sëñ Ndiassé ndax jàng na tubaab wala jàng na alxuraan wala jàng na xasida ci sëñ Ndiassé ku ko bëgg a xam bëgg a xool image bi xam kan mooy sëñ Ndiassé Sarr nan lay def ba xam ko. jërëjëf Seydina Ali waaw sëñ Ndiassé ci question yooyu ngay tontu moom am na ci loo dina la ko mën a leeralal ndax day mel ni bu dee njàngum nasaraan li ëpp ci suñuy maanaam at ci lañ ko paase. waaye nag li jiitu loolu nekkoon nañ ci daara bi ñu demee ba tàbbi ci école bu nasaraan it boole nañ daara ji ak nasaraan ba benn tolluwaay yi kon day mel ni ñaar yëpp am na luñ ca xam bu fekkee it maanaam li nga xamante ni mooy suñu posture jamono ji ñu toll mën nañ ni liñ doon wut ci suñu njàngum nasaraan maanaam am na fuñ ci toll ndax ñi ngi démarré woon ci école primaire bu ñuy wax R102 waaw fa la ñu jàngee ba amee fa CFA biñ fa jógee it dem nañ di ci CM bu ñu naan CM Daaru Salaam foofa it fa lañ jàngee ba fa lañ amee BFEM biñ fa jógee it ñëwoon nañu lycée Ahmadou Ndaat Seck mooy fa lañ defee terminal ginnaaw biñ jógee ci terminal boobu it def nañ CEP nag fa lañ defee suñ formation professionnelle ci mécanique auto ba noppi fa moom génn fa kon daal bu ma la doon tënkal mën naa ni loolu mooy jaar Ndiassé ci wàllum njàng waaw bu dee xaside yi tamit maanaam ñi ngi ci yëngatu ci daara ji ndax bokk nañ ci ñi koy yëkkati ci daara ji ci kuréel gi waaye bokk nañ ci it ñi koy durus bu dee njàngum xam-xam it bokk nañ ci ñi ko doon jàngale ci daara ji ginnaaw bi ñu ko ak jot mayee ba dem ba jot maye tuuti waaw kon daal ci tënk loolu moom xam naa ni mën nañ koo leeral est-ce que kon Ndiassé ba tey duñ la bàyyi te duñ la laaj Ndiassé ndax lu mu lan ban ni ma ko mën a waxee ban garaat ci tubaab bi xam naa laay mën utiliser mooy ban jëwrin la fi wala daa topp ci jëwrin ban taxawaay la am tey ci daara ji wér na kay waaw daara ji nag jëwrin ji maanaam sëñ Babacar Diop lañ koy wax waaye ñun lañu dippee ñu nekk secrétaire général daara ji
nga xamante ni day mel ni ginnaaw jëwrin daanaka ñun ñoo ko fi nekkal. waaw bu fi nekkee ànd it ñooy ànd liggéey boobee. waaw day mel ni poste boobu daal la ñu yor ci daara ji. waaw kon ñun yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu di seetaan kon kii àddu wax na jëmmi boppam wax tamit man daraja ji nga xam ne nii moom la am ci wàllu daara ji ba tax ñu seq ak moom waxtaan. kon dañuy dugg ci Nuuru Daarayni. sëñ Ndiassé Nuuru Daarayni daara ji lan moo ko sabab. jërëjëf Seydina Aline waaw Nuuru Daarayni ni ma la ko waxee rek sabab bi moom xam naa danaa ci sawar. ndax membre fondateur lañ fi tey lépp fi la ñu fekk. li ko sabab nag lenn képp la. maanaam ci tënk. muy ay ndaw yoo xamante ni. mar nañu liggéeyal Sëriñ Tuubaa gis ni gox bi ñu dëkk maanaam loolee xaw na faa tumuranke ñu ànd boole seeni xalaat boole seeni doole takkatoo ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci gox boobee. initiative bi nag fi mu jógee mooy ni ma la ko waxee sànq dañoo nekkoon ci lycée Ahmadou Ndat Seck nekk ci daara juñ naan Xuyóorul Mahaahidi di fa yëngatu man ak jëwrin ak ku ñuy wax Mamadou Ñing ak ku ñuy wax Birane Ñing saa borom dogal ñu nekkoon ca daara ja di fa yëngatu. tayit dëkk ci gox bi. gis ni gox bi loolee tumuranke na fi. nu am lu nu jëlee foofa. ñëw amoon yéene tasaare ko. maanaam ci mbokki taalibe yi. di ci waxtaan dëppale ci suñuy xalaat ba yàlla dogal daara ji taxaw. xam naa nag li ko taxawal. ay bari na ay détails yoo xamante ni tiit mën nañ ko cee leeral. bu fekkee waxtu wi maye na ko. bu fekkee dellu si nañ ci. incha allah kon buñ ko déggee Nuuru Daarayni moom noonu la dikkee. waaye tamit dinañ laaj Nuuru Daarayni nga ci membre yi ko taxawal ñaata membre lañ. ñaata membre rek waaw loolu maanaam sax ab xista la. mën naa ko nettali. waaw ndax day mel ni booba le 23 février su ma juumul 2015 ci la ñu demoon ci suñu siyaaru fédération Majmahun Nurayni bu élèves yi nga xamante ni Xuyóorul Mahaahidi ci la bokk. biñ ciy dem man ak Mamadou ñu ngi ñoo ànd ak jëwrin Babacar Diop. booba ñun ñu ngi lycée nekk ca daara ji di yëngatu. saa borom dogal bi ñu demee ci siyaar booba daa di ñibbisi ñuy diggante jàkkee murit ak ersan ñuy dox di waxtaan. bi ñuy dox di waxtaan naan ba ci yàgg ñu ni ñun de dañoo war a sax taxawal daahira ca koñ ba ndax tumuranke na fa loolu. ñu ni waaw loolu day mën naa ne. ñu ciy waxtaan di ci waxtaan ba yegsi ci station bi. daat fii dajeeg suñu benn magum taalibe boo xam te ni day yëngatu ci njàngum aw ñu Sëñ Fallu Jenn moom it mu wàccee ci moto am fu mu jóge woon ñu daat ci waxtaan ak moom. biñ ci waxtaanee moom it mu rafetlu loolu. ñun ñeenti ñooñu ak keneen ku ñuy wax Birane Ñing ñoo ànd doon dox loolu. di ko dox bi ci mën naa ni dox gi sax ab semaine la rek. ndax saa borom daa dogal ni biñ ko naalee rek ca bés ba dañoo xëy dugg ci koñ bi def sensibilisation waxtaan ak mboolem mag ñi ci koñ bi yëgal leen xamal leen suñu yéene ñoom it ñu daal di koy rafetlu ci lañ ci wootee bis ci semaine ba ca topp muy le 1er mars waaw le 1er mars 2015 waaw ñu daal di nag daal ci def maanaam lancé ci wax kii ay maanaam communication bu yaatu invité ci mboolem li nga xam ci jànkati xasida ci jànkati aw ak it suñuy mbokki taalibe yi newoon lycée ñu ñëw teewee kuréel gi ñu daal di soog a taxawal bis booba kon ñun ñeenti ñooñee ñun juróom ñooñee ñoo ko dox ndax bañ koy waxtaanee ñett lañu woon ba ñëwee fekk suñu menn magum taalibe mu fekk suñu ak keneen ku daan àndal fekk suñu ci muy juróom ñu ànd dox loolu kon mën nañoo wax ni ndax daara ji ci ndigal la taxawee. waaw loolu moom ci ndigal la taxawee. lu wér a wér sax. ndax boo xoolee biñ koy taxawal. amaana suñu bëgg lan amoon. ñëw tàggu suñuy kilifa yi nga xamante ni ñooy suñuy wajur. ñu jox ñu ndigal. ñu daal di ñëw woote. waaye bi nu wootee ba pare. dañ caa am tawféex ci biir woote yi. ndax dafa am kenn ci ñun. kenn ci suñu kilifa yi. ñu koy wax Baye Moussa Dieng. nekk ci daara ji. ginnaaw bi nu wootee woote boobu ba samp daara ji moom moo nuñu xelal dem ci Sëñ Saaliw Ture nag biñ demee ci Sëñ Saaliw Ture nag ci la tuddee daara ji Nuuru Daarayni ba pare jox ñu ndigalu maanaam ñu ànd ak Baye Moussa jiital ko ci suñu kanam kon am nañ ci ndigal lu wér a wér léegi bi sëñ bi joxee loolu xamuleen ban date la doon tombeel de waaw date boobu daal xam naa ni dana xaw a naqaree jàpp waaye nag yàlla dogal na ni maanaam génnul weer woo waaw sëñ bi tamit fan ngeen ko fekk ci jàkk ji
ngeen ko fekk wala ci biir kër ga. ci biir kër ga lañ ko fekk ci saalu boppam. booba ñu ngi ànd ak. yan baat ngeen jokkalante ci bi ngeen ko koy laaj ndigal li. waaw booba Baye Moussa moo doon wax ak moom. est-ce que ak Sëñ Lamp Thiam. ndax booba Baye Moussa daa Sëñ Lamp fekkee woon na jotaay boobee. bi mu xamalee ni sëriñ bi. li suñu yitte. ba pare ñu bàyyeeg Baye Moussa kàddu gi. Baye Moussa nag ci la ko xamalee ni ko ñii kat dañ ci samay doom. saa borom dogal ñu nekk ci ñu nekk ci gox bee di R100. doon yëngatu ci taxawal fa daayira. biñ ko taxawalee nag ma ni leen doom day amul tur te comme que Sëñ Saliou Touré moo fi nekkal Sëñ Tuubaa nan waaxu dem ci moom. bi mu waxee loolu sëriñ bi daal di rafetlu loolu. daal di tuddee naa ko Nour Daara ci làmmiñu boppam. jotaay ba noonu la kon mën nañ ni Nuuru Daarayni bi ki fi toogal borom Tuubaa moo joxe ndigal li. la ca topp tamit buñ dégloo kon ñi nga xam ne ni ñoo daje woon te seen pas-pas àggoon ci. bëggoon a yaatal liggéeyu sëriñ bi ci gox bi. tamit dem nañ ci ki fi toogal borom Tuubaa ba mu tamponné ca joxe ci ndigal. waaye activité bi ñu gis ni daara ji ñu ngi koy séen mu koy doxee. muy ci kuréel yi. ndax benn kuréel la am wala ñaari kuréel. la ca topp tamit mooy ndax fan ngeen njëkk a def daayira bi sëñ bi joxee ndigal. joxee ndigal waaw bi sëriñ bi joxee ndigal ñu ngi njëkk a def daayira ci digg koñ bi. waaye booba Mamadou Ñing moo ko aye woon. mooy ki ñu àndaloon dox ko booba sax moom lañ toftal ci jëwrin ni ko yaa topp ci jëwrin. daayira boobu moo ko njëkk a jël. moom Mamadou Ñing ginnaaw bi sëriñ bi joxee tur bi ba noppi. ñu daayiraa ko fii ci wetu buntu kër Baye Moussa Diène nga xamante ni mooy bayal bi xaw a gën a yaatu ci barab bi. waaw noonu la demee bu dee li aju ci kuréel yi. bi ñuy door benn kuréel la woon. waaye jamono jii su ma juumut ñoo ngeeg juróomi kuréel. ñoo ngeeg kuréel am nañ kuréel 1. am kuréel 2 am kuréel 3 am kuréel 4 am kuréel 5. waaw ñu ngi ci juróomi kuréel. kuréel yooyu kan moo leen ni daara lépp ci ñi leen ni sax mbind mi. ba ñuy xam xaside yi ndax lépp ci daara ji lay jóge wala daa am ñeneen ñu leen ni dooleel ci wàllu répété kuréel yooyu wala déet. lépp nag ci daara ji lay jóge ndax bañ koy soog a door. amaane lépp ci ñun ñi fi nekkoon. dese woon nanoo am ak gindiku ci njàng. waaye nag booba comme que fédération bi ñu nekkoon am na ay murit yu fa nekk. ku mel ni Sëñ Xaali ku mel ni Sëñ Ngom. Sëñ Ngom booba ñoo daan jàngandoo. taqoo loolu. tey suñu borom ubbeeku ci kuréel. mu dëkkoon Bambey. mais fii la newoon. ñoo nekkandoo woon. daanaka doonatuñu woon sax benn jëm waaye ñaari jëm doonatu woon ñaari jëm waaye benn jëm la ñu. moom nag suñu borom dogal mu téye kuréel gi. di ko nafaral di nafaral kuréel gi di tette gaa yi ci njàng mi. ñu nit ñuy góorgóorlu ci di leen jàngal xaside yi di leen sawar. yu demee noonu. ba saa borom dogal kuréel gi am fu mu toll. moom it bi mu fay bàyyeeku. maanaam mbokkam moo xamante ni. Sëñ Masamba lañ koy wax. moom la bàyyeel kuréel gi. moom it Bambey la dëkk ni moom. waaye saa borom dogal na ni Thiès gii la féete. ci la pare. jiirub nag fi mu toll nii daanaka liggéey boobu. ba léegi moom ma nga ca moo koy doxal. moo jiite sax kuréel moo jiite kuréel. daara ji tamit am na fu ñuy sàkk fu ñuy yaatalee xam-xam wala dañuy jàng ci kuréel rek. waaw yooyu programme yooyu am na fi programme bu ñuy yaatalee xam-xam. boo xoolee biñ koy njëkk a tàmbali. xëy na sewoon na ba amuñu fu ñu ko doon yaatalee daanaka sama néeg lañ ko daan defee. bu ñu dajee rek. dajale am na waxtu ma daan dajale soxna yi. am na waxtu yu góor yàlla yi daan dajale. daan nañ daje fii ci mbedd mi ay guddi àjjuma daan toog di jàngi téere xam-xam yi xeet yu demee noonu. waaye fi mu toll nii daanaka. li ëpp ci activité yooyu buñ ko ñu ngi koy doxal ba léegi. waaye buñ koy doxal. barab bi ñuy nafaree di kër ñoom jëw di nga xam ne dañ faa am espace ci kaw. fa la ñuy doxale yooyu. kon mën nañ ñëw dégg ni daara ji. am na ay kuréel yoo xam ne nii déparé woon na ci benn waaye fi mu toll nii dem na ci ba ci ñeent. ba juróom ci ay kuréel yoo xam ne nii ay ndaw lan ñi màggee ci daara ji juddu te lépp ñu tàggat leen ndax am na ci ñu génn koñ bi wala ñëpp ci biir koñ bi lañ nekk. waaw biñ koy door a tàmbali nag bari woon na ci ñu génn koñ bi. ñu dëkk koñ ñëpp ci koñ bi lañ dëkkoon. waaye fi mu toll nii daanaka mbooloo mi li génn koñ bi bari na lool. wax dëgg fi mu toll nii ñu am ay membre ba Cité Lamy dañu am ay membre ba HLM. waaw fu ne membre dafay jóge Daaru Salaam ak fu ne gox yi ñu wër. membre dafay jóge am na ay membre yu yaatu sax. mën nañoo xam membre yi ban contact ngeen am ak ñoom bañ bokk. waaw loolu nag xam naa xaw naa
kii nii spécifique. ndax ku nekk ak contact bi ñu am ak moom. ndax am na ci membre yoo xamante ni dañuy génn def prestation. ñu xemmeem kuréel gi bëgg a ñëw doon. dal nañu rek ci koor gi. koor gi rek bi ñu génnee. R100 def fa benn am daayira bu ñu fa doon def. bi ñu defee daayira ba pare am na ci murid yu jokku si. ba ci tout tànk yi tamit bu ñu leen génnee. bu ñu jàngee li ci ëpp day am tout tànk yoo xamante ni seen i wajur ñoo leen di jël joxe leen. ñu ñëw bokk ci li ci ëpp ci ñuy bokk noonu la ñuy bokk. yenn saa yi dana ci am noo xam ne murid yoo xamante ni. maanaam damay xamlanteeg ñoom. ñoom it ñu xaw a tumuraanke fu ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa. daal di ñëw waxtaan bu ñu waxtaanee. ñu xamal leen réalité yi nekk ci daara ji. ñoom it ñu am ci bëgg ba boo sàgganul daanaka ñoom ñoo lay gën a. est-ce que kon man ni ma ko déggee mooy. li muy jur. li muy jur moo tax ba nit ñi di ko xemmem. ok bàyyi da ca bokk ndax nit tamit bu gisee dara bëgg caa bokk. ndax faaw mu am yoon bu koy boole ca loolu. mën naa doon xaside yi mën naa doon melokaan bi mën naa doon yar gi. mën naa doon loo xam ni tamit day xam ni lii liggéeyal borom Tuubaa la boo xam da ko doon wëri. waaye comme jigéen na ko looloo tax mu bokk ci biir déggéen bi comme kenn ku ne du bokk na muy ñëwee. kon day mel ni mboolem branche boo xam ne murit war na caa jëriñu. damay dégg ne daara ji am na ko ba moo tax kenn ku ne na muy jokkoo wuuteeg moromam. waaw waaye ndax daara ji am na activité boo xam ne nii mooy activité am générale. waaw activité générale daara ji nag moom màggalu Sëriñ Tuubaa ji la moom. am na activité yu bëri nag. waaye activité bi nga xamante ni daal moom. daanaka moo jiitu moom. mooy woote Sëriñ Tuubaa boobu di màggal gi. boobu kañ ngeen ko njëkk a def ni bii mooy activité daara ji. biñ koy njëkk a def yaakaar naa 2015 la ñu sosu 2017 lañ njëkk a màggali. benn at rek lañ toog. benn at ko sosee benn at ma ca topp at dañoo màggali. waaw at moomu ngeen ko njëkk a def ndax li ngeen ci bëggoon lépp daara ji matale woon na ko wala da ngeen ko doon dajale ngir mu mat wala nan ngeen ko màggalee woon daal. waaw màggal googu nag maanaam lu yaatu la mën nañ ciy dikk sax. ndax boo xoolee bi ñu toogee ba mu nekk ci suñum xel. ñu waxtaanee ko am suñu baay bu nekk Touba. ñu contacté ko waxtaan ak moom ci barab. ba mu yéwénal ñu barab ba noppi. bi mu ñu yéwénalee barab ñu ñëw nag toog. daal ni dañoo bëgg nag wax dëgg yàlla màggal Sëriñ Tuubaa gi muy woote. ñun ñuy dajaloo maanaam mboolem la fa war. ñu koy defal suñu bopp. yóbbu suñuy membre comme ni ko ñëpp di defee comme ni ko sëriñ bi wootee. ci bernde. buñ ca noppee toftal ca jàng alxuraan jàng xasida daje ci suñu biir. ginnaaw bi ñu waxee loolu. ñu daal di dégager budget. daal ni budget nangam lañ ci bëgg. booba sax xoromu na. ndax booba mën nañ ni sama classe gi ci magi daara ji lañ bokk booba. te booba ku bokk ci magi daara ji di jàng noppeegum jàng. amaana addiye dana la xaw a jafe. biñ dégager budget boobu tamit. saa borom dogal man it ma amoon gàllankoor. ndax booba dama def terminal di jàng ba bac des une semaine. ma daal di am benn soog ci moto. doon faju tamit. ñaari yooyu bokk. léegi nag bi ñu waxtaanee ba dégager budget bi. ñu dox bu màggal gi des tuuti. te daanaka li jàpp ni ci àddiyee bëreetul. te it man booba war naa faju. léegi am ci sunu sunu benn magum taal bi muy wax Baye Mbaye. maanaam moom ak jëwriñ ñuy waxtaan néegam. mooy mu am bisu safar bu mu doon taxawal. daa ne ñu léegi damaa bëgg ñu bàyyi bis bi. bàyyi màggal gi ba déwén. ndax xam naa lii ñu am ci koom. kii na liñ fi jotoon a dajale. ñu jox la ko nga dolli ko ci li ngay fajoo. ma ne ko ëpp naa def. danañu màggali danañu safar. léegi. ñu daal ci xaw a wëkkante noonu. mën ak jëwriñ dëgër ngooy ci loolu. bi nu ngooyee ci loolu nag saa borom dogal. ñu daal cay kii ba biñu ne une semaine des na ci màggal gi. yaakaar naa budget 1.250.000 lañ génne woon. ñun boobu 25.000 lañ am. bi ñu yoree 25.000 bi ma ñëwee réunion ñemewu ma koo wax. ndax boo ko waxee ñëpp découragé. waaye bi may soññee dama ni leen rek. ndax ñiy comprendre pourcentage du bëri. mën leen li ñu yor daal nan xam ne matagul 10%. ci liñ soxla. après mu di tàmbalee jaayante. daal di commencé. maanaam at di jóge fu ne. ba màggal googu yaakaar naa bi ñu màggalee ba ñëw. li ñu desal ci ndugg. desal ko ci addiye. desal ba xar sax desal nañ ko. am li ñu bëggoon dañ koo amee nu kawe suñu jox. kon damay dégg ni pas. daa feeñ ci diggante liggéeyu borom Tuubaa boobu. ndax bu fekk ñii tamit jàpp ni. lu seen mbokk taalibe war a toll te soxla ko dañ ko war a defal mu mel ne diggante pasos ak jëf ñoo daje foofu ndax ñii am nañ yéene seen mbokku taalibe la dafa am fu mu toll ci wàllu yaramam ñu taxawal ci
yow nga toll ci pas-pasu liggéeyu borom Tuubaa bi sama jëmm wër te tax mu taxaw. kon sëñ bi wuutu ñaari melo yëpp. la ci gën a yéeme sax. man opération bi mu waroon a def ak yooyu yëpp. mujjeewu ma koo def. màggal googu bi ñu dajalee ba indi sunu li ñu bagage yi ñu soxla yëpp ba taxawal oto bi di war a dem. maa ngi yor ñaari beeke di dox. waaye damay dox ba tàng sànni beeke ca laa doxee ba fi ma wax ak yow. kon li may wax kon loolu maanaam day dugg ci biir loolu. waaye dinañ laaj ndax daara ji am na beneen activité boo xam ne nii bu bokkut ak moom ndax maa ngi dégg ñu naan ma am na ziar boo xam ne sëñ Saliou Touré moo leen ko jàppal ba mu am date. ndax noonu la tëddee wala. waaw programme daara yi nag. saa borom dafa dogal ni. maanaam ku ne xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom màggal gee ci jiitu. waaye ginnaaw loolu xalif bi fi nekk. ku ci ne ci ñun daa war di yóbbu addiyaam. ngir maanaam liggéey yi nga xamante ni. moom la fay amal. maanaam ñu cay barke. moo xam liggéeyu jumaa ji la ak liggéeyu Touba. bu dee ki fi nekkal Sëñ Tuubaa ci Thiès di Sëñ Saliou Touré. moom it am na ay liggéey yu ko war. ñun taalibe yi nekk ci Thiès it am na lu ñu war diggam ak moom. moo tax ñu dogoon ñaari ziar. ziar bi ci njëkk. ñu ni léegi comme que Thiès la ñu nekk. te lu ñuy def dañoo bëgg mu dëppoo ndigal. nan ziare ji Sëñ Saliou Touré. yóbbul ko suñu addiyee ba pare. bu noppee ba ziar boobu jàll ñu soog koo tàggu ci dañoo bëgg dem Touba ziare Sëñ Sidi Moxtaar. ziar boobu at mi ñu ko njëkkee def. Sëñ Saliou Touré da caa sant lool. daat ciy bëgg daal ni ñu waxtu wi heure bi ñu wootee heure bi jox naa leen ci ndigal di leen ko defee. boobu ban date la. boobu mi ngi tombé woon nag le 10 janvier. le 10 janvier. waaw. mi ngi tombé woon nag le 10 janvier. nga xamante ni waxtu woowu. daanaka sax booba ak ngone danoo jàpp. waaw mënuñoo jàpp date bi ci wolof. wala mënuñu ko waaye kon dañ koy jàpp ci wolof di ko màggal ci kii boobu waaye comme que ñun le 10 janvier boobu rek lañ jàppoon te ziar yi moom dimanche ci lay yéwee nii léegi suñu borom dogal ni ñun dañuy def buñ jubee le 10 janvier xool dimanche bi ko gën a jege rek ñu tàbbal ko ci kon day mel ni ndigal li sëriñ bi joxe woon dafa demaat ba duggaat ci biir mu jàppal leen ziar seen diggante ak moom boo xam ne dafa am date boo xam ne dañuy bu dellu sewaatee ndax ziar yi ngeen ni am Touba ndax daana ko yëg daana ci bind kayit wala nu mu laan tëddee da ngeen daan jekki-jekki féeteerlu dem wala nan la daan tëddee. waaw ginnaaw bi ziar boobu jàllee. biñ bëggee ziare ji Touba. dañ nan dem laaj ko ndigal. waaye bi ñuy dem mën a jëwriñ rek a dem. biñ demee kat daal di koy sant. ci tawfeex yi ñu defal ci ziar boobee. xamal ko ni nag danoo bëggoon sunu liggéey yegg ba Touba. waaye sëriñ bi danoo tontu loo xamante ni. danoo gag. danañu fii de ak Touba ñoo yem. ñun gag nañ. te booba ñun. njëkk ñuy dem suñu bëgg lañ jiital daal di nosoo ba dajale li ñuy dajale ba coordonné lépp ba nga xamante ni mbokk taalibe yi maanaam noppi nañ ñu dem sëriñ bi wax ñu lool te ñun xam nañ ne amoon nañu pas-pasu ni bu ñu sëriñ bi ne toog leen moom lañuy toog waaye lim nu wax nag danoo gagloo ndax leerul ci ñun waaw aussi ñu dellu siwaat ma ciy waxtaan ak suñu benn jëwriñ bu newoon lycée Sénalin Bey mun ma waaw yéen ñaar doo nga demoon man ko waaw mun ma ànd leen ak ma ci lañ ñëwaatee ànd ak Baye Moussa. Baye Moussa est-ce que bi ñu àndee ak Baye Moussa nag. sëriñ bi dañoo ñëw. daal bisa Baye Moussa daal koy leeral lépp. mun ko xàkka saa. nanu dinaa leen jox ndigal ñu dem. daal nañu waaye lu ngeen di defati. da ngeen ci jiital Baye Moussa est-ce que. ante ni booba ñàkk a xam. waaw responsabilité. jiital maanaam Baye Moussa mi ñu fi àndaloon. moom la nu sëriñ bi doon jàngalaat wax. est-ce que. bi ñëwee nag. ci la ni dem leen. bu ngeen dee dem. bu desee ziar bi desee ay bés ngeen ñëw fi naa leen bindal leetar. ngeen dee dem yóbbaale. maa ngi dégg nii bindal na leen leetar boo xam ne ni bi ngeen di ñëw. di ziar ku baax ki xalifa Sëñ Tuubaa gi dafa mel ni dañ leen a tappal rideau rouge lañ leen lalal yéen dong nga jàll. loolu nan la tëddee woon. waaw xam nga li alxuraan wax rek. doomu aadama moom. lépp loo xamante ni yëkkati na di ko def. te mu dëppoo ndigal. faaw da cee am tawfeex. léegi nag. ñun bi ñu sëriñ bi waxee loolu sax am na num ñu ci nattoowaat ndax dem nañ ba ziar bi des une semaine ñu ñëw ni ko pour mu bindal ñu leer mu ñu dem leen ba suba ñu ñëwaat mun ñu demaat leen ba suba dina ko toppoo noonu bañ ni suba la ziar bi ñu ñëw mun ñu dem leen bu ngeen demee ba xëy war a dem ngeen ñëw fi jaar fi ma jox leen leer bi ñu xëy 7 heures daal di sol bis bi ba mu fees def li ñu war a def lépp am ñu mbokki taalibe yi jëwri nag ñoom Baye Moussa dem man ma toog téye bis bi ñoom ñu dem jëli lettre boobu bi ñu demee sëriñ bi daanaka téye na leen fa ba 10 heures bis bi taxaw am na ci sax ci biir bis bi ñu doon wax naan nañ dem ñun la déet ñu koy ndigal rek moo ñu fi jël booba it am na daayira yu bëri Thiès yoo xamante ni jàppoon nañu siyaar romb nañ ñu ndax ñun
fi ñu dëkkee booy dem ci Touba dañuy romb ñi ngi romb suñu bis taxaw lu mel ni daayira Ahmadou Mouhniyane waaye saa borom dogal ñoom romb nañ ñu dem lu yàgg waaye ñun bi ñu jugee ñooñ ñu romb dañ leen fekk ci yoon wi ñu paan ñun nag dem nañ ba yegg amuñu benn jafe-jafe bi ñu yeggee Sëñ Sidi Moxtaar it yëkkati lettre bi nga xam ne ànd ak Sëñ Amar nga xamante ni doom la ci moom yëkkati lettre bi ñu Sëñ Saliou Touré jox moom sëriñ bi dañoo lalal tapis rouge booba man ak jëwriñ ñoo doon jiitu ndax Baye Moussa boobu yaram bi taxu koo mën a mën kii noonu waaye li ñuy dooni tout tànk daanaka dañoo lalal tapis rouge ba mujj gi ñi ne ci salle bi dañ ni ñii moom ñooy ñan est-ce que kon dañ ciy jàppee ni ndigal ci ñun dong la fa waxal nag waaw loolu kon day mel ni joxee lettre bi da koo jàng daan ñu yóbbante at Sëñ Saliou Touré ay kàddu yi nuyoo ki sant ki ngeen loolu kon day mel ni ñaari mbir yu daje ndax day mel ni ndigal li nga xam ne jëli woon ngeen ko te am ko te ni ma déggee wax ji sëñ bi da doon natt pas-pas bi ndax mat na wala matul ndax bu fekkoon ne matul rek di ngeen ko fa bàyyi dem te bu ngeen ko fa bàyyiwoon mën naa am li am ci diggante boobu du ci am waaye li ngeen ko wan ni ko du ñu dem tant que kaddu gi jógewul ci yow ndigal li bàyyiwoogul ci yow ba mu bàyyiwoo ko ci moom tamit wane na ni ndigalam mat na sëkk kon mbokki taalibe yi ñu dugg publicité dellu siwaat barke borom Tuba. salaamaaleykum mbokki taalibe yi kon dellu siwaat nañ seen émission bii di xam sa jàngat tey ñu dalal fii daayira bii di Nooru Daarayni sëñ Ndiassé di secrétaire général bi mboolem kàddu yi nga xam ne ni doon nañ ko jokkalante ak moom ngir lépp leeral liggéey bi nga xam ne ni Nooru Daarayni moom doon na ko liggéey fii ci gox bi ba am fi juróom-ñetti at te lépp am ci ndigalu Serigne Saliou Touré moom mi fi togal borom Tuba. kon leer na ci fànn yëpp ni mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo am pas-pas doon daje di waxtaan ci ni ñuy suqalee seen pas-pas ci seen gox ba bañ koo jéggaani loolu moo waral daara ji judd waaye ba mu juddoo tamit wax nañ ñu activités yi nga xam ne daara ji am na ko muy ñu ngi ci jàngal ndaw ñi di ci jàngal mag ñi ak soxna yi ba am na juróomi kuréel yoo xam ne judd na ci biir liggéey boobu te mën nañ ñi ko sosoon dem nañ ba fi mu toll ni bu nu bàyyee dongo yooyu man leen a mën a doxal liggéey bi jekk mottali seen yéene kon sëñ Ndiassé li ñuy laaj mooy kuy jàng dina am ay teguwaay dollu xaside yi fan lay bàyyi ko xam naa sax bala maa dikk ci question boobu sànq dafa am loo ma laaj ma xaw a am lu mu ci fàtte ci programme daara ji dinañuy dajee dimanche bu jot di daahira waaw di ko séddale ci kër mbokki taalibe yi yenn saa it ñu defee ko ci daara ji ginnaaw loolu it guddi àjjuma gu ne danañu daje di guddi àjjuma lépp ci guddi àjjuma yi kilifa yi ne ci gox bi ak mbokki taalibe yi ko sàkku ñoom lañ koy may yóbbu fa kuréel gi dundal fa guddi àjjuma gi yooyu activité tamit daara ji am na ko ginnaaw loolu répétition kuréel yi moom daanaka loolu lu mënta ñàkk ci daara ji rek ndax mooy doxal liggéey bi waaw foofu kon dama fay dugg laaj la ndax ñu bari ñu ngi naan daara ji am na maanaam seen fonds social dafa rëy lool ndax da ngeen a am société buy jàpp ci liggéey bi wala ci seen développement bopp la daara ji di doxee waaw daara ji nag moom daanaka amagul benn société donte ay projet la waaye fi mu toll nii yëggaguñ ci ndax day mel ni dox bi xam naa ni ci juróom-ñetti at rek daanaka ci lay toll kon wax dëgg yàlla loola taxawagu fi donte ci projet yi la bokk waaye nag ci suñuy dërëm suñuy ñaar dërëm ak suñuy magi taalibe bi yu nekk ci suñu ginnaaw am yéene yu rëy am pas-pas yu rëy daanaka ci la ñuy sukkandiku rek pour taxawal li nga xamante ni bëgg ko taxawal kon li fi taxaw lépp dañuy mën a wax ni ci mboolem yéene ji nga xam ne ni mbokki taalibe am nañ ko ci seen wet gis liggéey bi te xam ni yéen ak ñoom yéen a ko bokk moo koy sottal kon loolu day mel ni kon daara yu bari war nañ caa jaare def comme yéen waaye kon liñ doon laaj dañuy delluwaat kon ci dol yi ndax dol yi daara ji da ko bi ci njëkk da koo jéggaanil boppam wala daara ji moo ko defaral boppam wala dañ ko defaral nan la def ba am dol yi njëkk am ci daara ji yi nga xam ne moom lañ doon barkeeloo waaw ndeysaan waaw loolu de maanaam ab taarix la sax histoire la loolu de kon ndax daa mel ni sëriñ bi digalam loolu nga doon wax sànq da caa feeñaat ndax boo xoolee bi ñuy door a tàmbali dañ daan weccee ko ay xasida Mafatihul Jinaan ñaar fukk ak ñeent fukk moo ko daan weccee ko ci Baye Daar wala Baye Ablaye Thiam bu ñëwee teg ko ci jàng waaye danoo dox tuuti rek génn ñu at mi sax daan danoo bëgg ay dollu yéenu teg bi ne danoo bëgg ay dollu léegi ñu toog daat koy waxtaanee réunion am ci kenn ci mbokki taal bi ku génne woon xalaat tombeek koor di bëgg a ñëw mu ni dañuy def conférence ci koor yi bu ñu defee conférence wut ay parrain ak i marraine ak i marraine bokk
bu saa borom dogalee la cay génnee ci fond ñu defar ci dool waaye booba ñun pas-pas bi ñu am mooy dañ ni luñ bëgg a def rek nan dem ci Saliou Touré laaj ko ndigal ñu ànd dem ci sëriñ bi biñu ne tëll dugg man Baye Moussa jëwrin Mamadou Ñing ak jëwrin ak yeneen mbokki taalibe yi si Saliou Touré dañu dara matumaa wax sama nopp bi lépp lay dégg sama bët bi lépp lay gis Cees lu fay fanaanoo xam naa ko ñu gaaral ko liggéey boobee mu daan ñu cay gàntal bi mu ñu ci gàntalee ñu ne ñu ñibbisi coow li xaw a takku ci maanaam sëriñ bi moom waxee wut nii ku ne daal interprété waxi sëriñ bi ñu ne daal nañu bàyyi nañu kon ne def suñ conférence bi ñu waxee loolu ba doxaat ci xel mu gàtt ba trouvé waat ni nañ def ko daal ba yegg ci ay magi taalibe sax yoo xam ne dañ leen a nawoon ci dëkk bi laaj leen ñoom ñu jox ñu idée conférence boobu ñu nar a bàyyi ndigal li man daal maa toog ba ci yàgg rek mënatuma ko muñ ma jug ni jëwriñ man daal lii doyu ma nañ def li sëriñ bi wax jëwriñ ni moom man yëg-yëg boobu laa am ñu daal di bàyyi bi ñu bàyyee daal di dog suñuy sas yi xaw ma 300 la woon par membre xaw ma daal dog suñuy sas daal ni dañoo bëgg a defar ay doll bàyyi jëwriñ kalaa boole mag suñ kii suñ góor a jóob ñu daal di mun ma 120 000 ngeen di amee fukki doll bu nekk 12 000 kii déggal 100 000 ngeen di amee fukki doll bu ne 10 000 ñu daal di ñëw dog sas yi dajale ba loola mat bi matee ñu dem jox ko ki ñu war a defaral doll yi commandé ko 10 doll moom mu dem ba war ñoo livrer daal nañu damaa juum 11 laa defar ñun ko garaawul dañ ci tegaat 10 000 jël 11 yooyu bi demee ba koy jëli mu ni far sax 12 la ñun ko ba tey indi rek day gën a kii la kay tegaat yeneen 10 000 jëwrin kalaa bi ñu ko commandé ay feggu posoir yi fekk moom 10 fegg lañ ko commandé woon ba ci ak ñun ko kon defal 11 mu def 11 léegi kon am nañ 12 doll 11 tegukaay posoir yi waaw daanaka dool yi daa noppi rek tombenteeg waxtu yu ñu war a siyaare Sëriñ Saliou Touré ñu dem siyaare ko gaaral ko ni ko liggéey bu doll bi de Baye Moussa gaaral ko ni ko liggéey bu doll bi de noppi na mu ba nataal yooyu maa ngi ak moom ba léegi sax dafa jël doll bi moom Sëriñ Saliou Touré ubbi ko daal ni yii de am naa ci yu bëri waaye bu mel nii moom maa ngi koy soog daan bii dama koy moom est-ce que nga xamante ni kon boo liggéey bi day kamaan 11 benn féete ci sëriñ bi nataal boobu ñi ngi ak moom ba léegi sax yàlla xam na ko loolu boobu bi mu jógee moom sëriñ bi di dugg ci biir loolu bi suñu Cheikh sax a ko gàddu suma juuma téye ko nii ci noona lañ defee ba saa borom dogal ñuy dool yi njëkk am ci lañ ko am ba léegi dool yooyu sax mi ngi maa ngi dégg tamit ñu naan am na ñu daara ji formé ñuy defar ay dàll yow la wala ay doll waaw yow la wala daa am ñeneen ñoo xam ne waaw day mel nag waaw daara ji dafi doon ni mboolem doll yi fi nekkaat nag saa borom dogal na ni man maa ko defar loolu moom la daa mel dañ ñu koy wax ni nu maanaam da jeexintalu ndigal loolu daa mujj dem ba rot ci jëmm ji ba bu ko soxlaatee dootu ko wuti da koy mën a defaral boppam sëriñ bi dañ cee fàggul kuy defar doll waaw daa mel ni ndigal li loolu la leen ko faye waaw wér na loolu xekk ma waaw daa mel ni nag ñu ngi dugg ci fu sensible muy nattu nag niñ koy déggee mën naa yaatu waaye kuy tàmbali dara ci sëriñ bi yaakaar naa dina am loo ci lu ngeen ci jokkoonteel lan ngeen ci munta fàtte ci nattu yi yoo xam ne ba tey yéen a ngi koy jànkoonteeg moom wala jànkoonte ngeen ko moom ci bi ngeen di samp daara ji ci wàllu liggéeyal ko borom Tuubaa waaw ndeysaan waaw loolu de li ko wax rek xam naa ni sujet bu sensible la waaye nag moo ngi yoon wee ànd ni ko Baye Moussa Ka waxee rek nattoo di kerkeraan lawli yaay ku weddi laajal xayru lan bi yaay suñu borom moom xarit ba lay musibaal ngir na mu koo dara jël ëllëg mbaate mu doon ko muy jéggal kon sasu lu baax moom heure boo ko tobbee maanaam xaaral natt yi ci wér yi ndax mooy njëgg bi saa borom dogalee nag ñu taxawal daara ji ni ma la ko waxee sànq boobu ñun ñëpp ci kii la ñuy def dañuy jàng booba xam man ak jëwriñ ñoo ci doon def terminal saa borom dogal at mooma ñëpp dañ doon wax ni ñaar ñii moom dañuy am far suñ borom mi dara tëgul ñun ñaar ñëpp ñu dem 2e tour biñu demee suñ borom atte jëwriñ jàll man ma daal di recalé bi jëwriñ jàllee dem université man ma daal fiy desaat ci daara ji ma fi desaatee ci daara ji année ba ca topp aali topp ma xam naa ba jànguma ma daal di déposé candidat libre daal di bàyyi noonu année ba ca toppaat nag ci laa ne moom faaw ma demaat jàngi mu doonoon nag tolluwaayu xaw a métti
bi ma ci jàngaatee ba terminal bi des benn semaine. ci la saa borom dogal nattu dalaat ma ci ma damm. ak gëlewu ma bëgg boobu. est-ce que. jëriñ bi mu demee université maanaam moom it nga ndog dal ko fa. mu boole woon benn formation ak université di ko cumuler. far ñaar yëpp amuk taxaw. amuk taxaw. ñi ngi it école ba mu nekkoon di fa jàngee. ndog dal ko fa. léegi nag la ca des yaa ma gën a xam xeli nit ñi danoo topp daara ji dañuy taxawaalu jànguñu nangam ak nangam xam nga rek xeeti xalaat yooyu noonu loola nag dugg nañ ci ruq boo xamante ne xaw nañ faa daj ginnaaw loolu it am na beneen tolluwaay boo xamante ne am nañ ko ci daara ji ndax sëriñ bi moom heure boo wootee day am ku xelu ñëw am ku xelu ñëw maanaam ñëppay ñëw daara bi ñu ko wootee koñ bi ñëppay doon ñëw mën naa ni li ëpp ci koñ bi doon nañu teew waaye nag bi dox bi commencé dem dañoo gis ni mi ngi wàññeeku yeggoon nañ ci daayira ba ñeenti nit ay maanaam toog nañ ci sax daayira ñeenti nit daayira jug soññante sax du naan gafe loolu yeggoon nañ ci maanaam mu xaw a métti loolu waaw ba fi may wax ak yow nii programme yi nga xamante ni ñi ngi koy am maanaam dañ ci am i natt ndax yenn saa yi nga jub programme dem ba programme bi ni kët say jon woo ñëpp kët ni jon say tànk nga woo ñëpp te budget ba ko war a doxal sooxe waaw nga xamante ni dëgg yi mujj jaayante yu métti lañ ciy def ginnaaw loolu tamit ku ne xam na ni daara moom bu nekkee ci koñ nga yëkkati ko ëppoo fa xam-xam gënoo faa doon mag say at gën bokk ja ñu gën a néew ca daara ja ñi seen xel gàtt dañuy jàpp ni kat ñii ñuy folañ waaw bés wax naa ko ci benn mbokk taale bu doon jël soxna ma ni daara ja daa mel ni danoo tàmbali ñu naan xale yi dañuy fo ñu dem ba xale yi di jëlante seen biir ñoom di am ay tout tànk di amul njaboot ba léegi ñu jàpp ni dañuy fo ki jàpp ni rek da ngay fo li koy def du ko accordé importance yenn saa mu romb la xeeb la surtout xeebel googu jaaju ma dañu daan toog di jàng nii toroxlu di jàng xam-xam téere Sëriñ Tuubaa yi dañ lay xeeb ay fàttali am na 31 décembre xam te ni soxna yi dañu maa wër ci digg koñ bi ma toog di leen tombal ngir rek téye leen ñu bañ a dem ci fo ay nit di la fa romb di la xeeb yoonu murid moom ne ci ñu xeeb la day yomb lool yooyu yëpp jànkonte nañ ko ak yu bëree bëri moom day point boo xam te ni neexut a wax ndax daa am loo xam te ni boo ko waxee mën nga dëgg la waaw ni ma ko déggee te ñu bari dundee ko mooy dadul li ci njëkk ñàkk xam da cay lalu la ca topp daw xelu ñëw jariñu ci da cee lalu mooy loo yëkkati ngir Sëñ Tuubaa rek ñàkk xam lalu ci moo tax ba day mel ni ñi ci njëkk a wax ñëpp seen ñàkk xam da lañ cey dugal waaye bu ñu demee ba xam ni njariñ la ñoo ñi ca doon wax fi mu toll boo demee bu ñu ñëwul tamit seen njaboot da cee ñëw kon ba mooy tax day du neex a leeral ci yenn détails yi waaye ni ma ko déggee moom kenn mënut a yëkkati dara ci Sëñ Tuubaa te amoo nattu ci fa nga dox man damay wax ni fi nga ko njëkk a yëkkatee fi la Sëñ Tuubaa di la njëkk a nattoo say mbokk say xarit say am du jàmm say soxna say lépp ngir xool ba xam li nga koy yëkkatil fu mu la toll moom mu door koo toll fenn fi kon day mel ni daara ji am na daj na dara ba tax moo tax mu toll fii xam nga natt yooyu sax am na ci lu personnel ndax am na ci murid yoom doon daan nañ nafar ba pare ñëw fekk ñu tëj seen buntu kër nga aj sa caaya daal di tëb am na ci alicartation yoo xamante ni am na suñu digg ñenn ñoo xamante ni peut-être ay dëkkandoo lañu waaye loolu du neex a wax yooyu noonu xam naa natt yi fa lay gën a waaye loolu day sujet bu sensible li ma ci wax sànq boo ko waxee heurté sensible doomu aadama ndax am ñoom da nga leen di xatal da nga leen di déranger tey ñun ruq bi ñu nekk dafa xaw a xat loolu maanaam yëkkati fi activité day métti te meloo ni kuy déranger day xaw a day métti waaye nag waroon nañoo leeral tuuti ci wàllu liñ jàppee day déranger muy xasida ndax sonore bi ñuy dégg lan la waaw kii bàyyi démb rek maa ngi koy wax daayira fi mu toll nii mboolem borom xam-xam yi xam nañ ni kalimatu laa ilaaha illallaah foo ko yëkkatee fu kàddu gayam fa la seytaane di yam waa boo ko yëkkatee ci gox mboolem li la wër lépp maanaam seytaane amatu fa accès ki xam day xam ne yow da nga koy jariñ waaye tànqaloo ko te it wax naa ko démb man leen fi mu toll nii ki nga xamante ni koñ bi mën naa waat ni ñëpp koo fi fëgg xale ndaw mag góor jigéen am na baytu xasida bu mu mën te ginnaaw daara ji mënu ko woon bu ko toogul jàng xale yi wayante nañ ko ba mu jàpp ko te baytu xasida ku mu nekk ci sa dënn yaa ma gën a xam la ca ne xaw da baytu xasida ku mu nekk ci sa dënn deesu la dugal ca safaan wa waaw loolee donc dafa doy
maanaam nit ñi xam ni dérangement amu ci waaw waaye liggéeyal yàlla la loolu lu xóot la tasawuf la yëkkati tur yàlla muy jëg ci kaw tasawuf la am na jonte jamono yu sallam am na jamono yu sëriñ bi am na kon du luy déranger waaw te ñun sunum njàng waxuñu lu weesu xasida yi xasida yi la ñuy wax tudd turu yàlla wi jeex na fa lañ yam waaw boo gisee ma laaj question boobu pour ñu dimbali leen ci ñoom ndeysaan ndax kiy dégg dara muy doon sonore bu ko xamee rek mën na koo bañ a déranger ndax ñi nga xam ne dañuy déglu leneen lu dul xasida baaful yi ñuy teg rek buñ ko taaloon fii kenn du dégg wér na waaye buñ ko jigee 100 mètres du leen déranger ndax dem nañ ba xam ko ba nekk na ci seen biir ñu ngi koy dund kon boo gisee ma laaj la question boobu ngir mu leer ci ñoom ni kalimatullahi la ñuy yëkkati mu turu yàlla ba pare teg ci salawaat gi nga xam ne nii mooy julli ci yonte bi ñaar yooyu rek la ak istifaar kon loolu buñ ko defaree ba mu doon benn mulay ki koy jël temps lépp di ko jàng ngir delluwaat ko yàlla delluwaat ko yonte bi yaakaar naa soo ko xamee da ngaa war a xam ni kooku delloo ko njukkal la mooy li nga ko wax am na ci xasida yoo xam ne koñ yoo ko yëkkati am na fa kaaraange ba kero nit ki di ñëwaat di ko fa defaat waxuma la ak li muy formé ci biir koñ bi xam nga fi mu toll nii si yow bàyyi loola da caa amati xam naa buñ ci duggee sax mën naa yaatu da caa am loo xamante ne dafa sew ndax ku ne ci ñun gëm na ni te xam na ni xasida barab bi ñu koy jàngee ala kulli xaalin day féete kaw barab bu ñu ko jàngee loolu wér na waaw nga dëkk ci gox boo xamante ni dund nga ba am ba def sa cycle primaire ba lycée te daanaka yëkkati xasida moom amu fi woon wala bu fi am ay barkeelu lay doon yow nga samp loo xamante ni mënuñoo tëdd guddi te dégguñu fa xasida xasida yooyu dana aar dana dàq seytaane dana ñoddi xéewal kon loolu njariñ li ci ne maanaam kenn mënu ko nattable buñ jëloon it définition xasida indi juróom yi mu làmbool day xam ni ponk la ci lislaam jaamu yàlla la ndax wax nga ko sànq istixfaar suñ borom a ko digle boo demee ci alxuraan fekk ko fa salaatu ala nabi suñ borom a ko digle def ko boo demee ci alxuraan fekk ko fa tagg yéen saa salaam suñ borom a ko digle def ko ci alxuraan nu mu tuddati sant suñ borom suñ borom a ko wax ni ku ma sant ma dolli la yooyu yëpp da caa daje te yooyu bu ci nekk daa warub jullit xasida yi nag loolu la Sëñ Tuubaa ràbbale ñu di ko def kon njariñ képp la njariñ képp la looloo taxoon ma bëgg ñu yaatal ci ngir ku ko ci dégg xamee ci ni du pour déranger ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa bëgg lu jëriñ doomu aadama yi waaye mélodie bi ñu koy defee sax soo ko déggee xam ni mélodie bu ñu togg la ndax xale bu ndaw boo xam bi muy juddoo xamul loolu ñu def ko ci moom tàggat ko ba mu xam ko ba yow mi waajuram xam nga ni lii mënoo koo wax ka ko def ci moom ba moom mu mën koo wax ba mu jaral ko bu heure bi jotee mu ñëw répétition ñu def ko ci moom loolu lam koy dimbalee ci digganteem ak waajuram waxuma la digganteem ak ëllëg mais lam koy dimbalee ci diggante li muy dundee loolu bu dul sëriñu ndax daayira yi bu ñu amuloon ci koñ yi dérangement gu ëpp loolu day am wér na xam nga seen naa leen doogu mën a sax waaye foofu am na leneen lu fa nekk tey ji dama koy wax da ngay ñëw toog ci kuréel gi xale yi gën a féete suuf nga daajal leen xasida ak minal lawhil mahfuus min nii li man nga gis ni mokkal nañ ko mën nanoo gëmm di ko jàng te loolu lu Sëñ Tuubaa wax ci ku ko mokkal yaa ko gën a xam ku ko mokkal mooy sa tontu maanaam Munkar ak Nakiir ci bàmmeel ñaari malaaka yi nga xamante ni ñoo nekk ci bàmmeel maanaam boo ko mokkalee mooy saw lay yow tout temps boo xam ne suñu borom toggu ko jëf mokkal ko xasida ak Midaad yi dégg nga liñ ci wax képp ku ko mokkal sa wajuru jigéen àjjana dañ koy yóbbu xasit gone yi mën a toog jàng ko daara ji am na gone yi tout temps yoo xam ne suñu borom toggagu leen jëf ñu mokkal jaalibatu te jaalibatu wa jaxal kitaabati rabbi ku la mu taalihin li waji rabbi ku ko jàng force da ngay jub gone googu bàyyam bu ko neexee dootul sonn ci biyaar day yaru te am na fi léegi loolu duñ dem te bu fekkee ne am na ci benn tout tànk bu jigee ñu jël benn xasida ci moom ngir ñi nga xam ne ñu ngi déglu xam ni loolu dana ci am firnde incha allah رامي عند الله أهوي سرمدا بجاه الذي أعلى وأني محمدا مرامي عند الله أهوي سرمدا بجاه الذي أعلى وأني محمدا
usuni anil a'da'i wan nari wal bala sanai ala man sadira ahmada midadi wa aqlami li rabbi walin nabi ujari biya man ahlasu saya ummadan midadi wa aqlami li rabbi walin nabi ujari biya man ahlasu saya ummadan mati ma a'ud lil mali wa sukri khadiman yajud bil muna wal khawd ma sala ahmada doa istajib bil mustafa rabbi sarmadan wa minni takhabbara bimasaya ahmada doa istajib bil mustafa rabbi sarmadan wa minni takhabbara bimasaya ahmada. barke borom Tuubaa kon bu ngeen déggee tu tànk boobu kon li mu doon wax loolu firnde la ci ndax tu tànk la te gis nga li saa borom def ci dënn bi muy xasida yi te mboolem daara ji ñoo ko liggéey ci moom rawatina na nga xam ne jëwriñ yi nga xam ne nii loolu rek mooy seen mission mooy fexe ba gox bii ñu nekk ndongo boo xam ne yeewoo nga fi di tu tànk balaa laa leneen a këf ñoom ñu këf la def ci yow pas-pas ak xam-xam ak yittewoo Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko kon day mel ni tu tànk boobu ku ko dégg sa yaram war naa daw ndax xale la te am na ci ñoo xam ne ñu mel ni man dem nañ ba doog a nekk mag doog a dabaatal xaside yi wala dabaatal seen diggante ak sëriñ bi waaye liggéey bi nga xam ne daayira bi da koy liggéey ci gox bi tax na ba mu ne bërët rek def nañ li waroon ci moom ba nga xam ne ni keneen ku ñëw te loolu weesu woon ci yow tamit boo ñëwee boo ko laajee ñu mën koo def ci yow kon sëñ Ndiassé liggéey bi moom sant nañ ci bu baax. alhamdulilah xanaa ñu dugg ci question réponse yi rek. nga incha allah doo ko kii sëñ Ndiassé lu la gën a lu la gën a métti. waaw loolu day xam naa ni moom kéemaan la buñ ko sañoon sax dañ naan dara métti wuñu waaye nag àdduna moom boo fi dee dund. maanaam gis projet de société bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa am na ko. dimbali gi mu bëgg a dimbali jaami yàlla yi. ak li mu indi. nga xamante ni buñ ci yemee. ñun ñi di taalibeem. jàng ko jàngale ko xamale ko tuut tànk yi. maanaam mu jariñ leen. maanaam nga mën a fekk benn tuut tànk. bëgg koo def ci moom. waajuram taxaw bëgg laa gàllankoor. daanaka da ngay bëgg a tubarkalla. kon bu ñu déggee loolu bokk na ci li la gën a métti. waaw lu la gën a neex. waaw li ma gën a neex moom mooy lii Sëñ Saaliw doon def. tout daara ji fi mu toll nii mën nga cee sippi jëmm yu bëree bëri. nit ñi produit daara ji lañ. ba dara dara nekkagul ci ñoom. daara ji leen jël def ci ñoom. am na ñoo xam te ni ba mu leen di jël. seeni at sore woon na. waaye tey jii boo leen gisee xam ne ñii ay murit yu Sëñ Tuubaa defal lañ. tout tànk yi nga xamante ni ñoo fi nekk. am na ci tout tànk yoo xamante ni. boo leen jëlee. maanaam tout tànk li ëpp ci tout tànk yi boo leen jëlee. gis ni daara ji def na ci ñoom xasida ba dara nekkagul ci ñoom. ñu di tout tànk juddu rek fekk fi daara ji. daara ji teel leen a këf comme ni nga ko waxee. def ci ñoom pas-pas. bu boo leen xoolee sa xol li sedd. loolu daal fruit daara ji daal man neex na ma mus ngaa gis ku baax ki ku tedd ki. waaw ku tedd ki de xanaa. waaw loolu day doy na waar loolu. am naa ci loolu da xam naa ne xaw naa naqaree wax xaw naa naqaree wax daal loolu daal ma sañoon damay bàyyi mu jàll loolu rek ñu def ko mbooti biir. kii man la kon mbokki taalibe yi kon ñu ngi noonu ñu jox leen dig daje ci beneen jataay ak yeneen daayira ngir liggéey bi ñuy liggéey ngir tamit daayira Nuuru Daarayni Sompaate 2 moom lañ fekk ci woon ànd ak jëwriñ Ndiassé waxtaan bi nga xam ne doon nañ ko waxtaan lépp ngir leeral liggéey bi nga xam ne nii
mbokki taalibe yi muy Nuuru Daarayni da koy liggéey fii ci gox bi te di ko ànd ak mboolem mbokki taalibe boo xam ne yaa ngi Cees ngir liñ bëgg rek mooy képp koo xam ne yeewoo nga fi di taalibe Sëñ Tuubaa ngay sàkku dara ci xam-xam baa ci daayira baa ci bëgg melo woo xam ne loo liggéeyal sëriñ bi soo ñëwee moom leen ci sëriñ bi jox ñu bokk kook yow kon Sëñ Ndiassé loo ci mën a sànni rek ñu yaatal ko ci liggéey boobu. yëkkati jataay bi barke borom ay kàddu yu tàggatoo rek lay doon. incha allah di ci jiital sant sëriñ bi bu baax a baax. ci tudd gi ñuy tudd di ko tudd. nu mel ni ay dongaam. donte mate wuñ ko sax mu dimbaleenu ko. waaye di la sant bu baax a baax. maanaam te it di la gërëm. tey rafetlu bu baax a baax a baax. maanaam sa teewaay ci Nuuru Daarayni di ñaan liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci kennal gi. yàlla na sëriñ bi defal la ci lu kawe ci sa njort. tey it rafet nañ ci njort. ndax it xam nañu Sëñ Muntaxa gi bu baax a baax. tey saa suñu teewee ci bés bi dañ dégg kàddu seede yi wax kon am nañ ci yaakaar baax a baax a baax a baax. la ca topp di sant mboolem daara ci wax dëgg yàlla daara Nuuru Daarayni moom Sëñ Tuubaa defal nañu leen. démb maa ngi koy wax. bi ci soog a tàmbali Sëñ Saaliw dañ daan soññ saa fu ñu fa demee. ci bëggante. soppante. mu mujj gi ñuy dox. ba soññatuñ ci. bés ñu dem daayira ñëw. ñu dem màggal ñëw. sunu baay bi nga xamante ne dañuy moo ñu jox kër Touba. woo ma téléphone. ni ma moom li ko gën a yéem ci daara ji mooy bëggante bi. du ñu xëccoo ci dara. kon nga xamante ni murid yi moom ànd nañu fii. kon nag wax dëgg yàlla. cant gi ngërëm gi ñoom ñëpp a ko moom. waaye dañ ciy jiital suñu baay Moussa mi nga xamante ni. mooy jàmbaar ji mooy gaynde gi jiitu ci kanam. yor bopp xare bi. moog jëwrin bi nga xamante ni mooy suñu Babacar Diop. di buñ leen ci jiitalee rek. dañuy mën a yóbbu magi taalibe yi soxna yi góor yàlla yi ñëpp rek. kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw loolu de kon la ma doon dégg wér na ndax dégg naa am na jëwriñ joo xam ne ni ci biir mbooloo mi la fare jël soxna xam naa ni loolu tamit day wane bennoo gi nga xam ne ndax damay wax ni defar lu baax jëriñoo ko moo gën nga bàyyi ko keneen jëriñoo ko waaw looy jéggaani rek dafa mel ni kon maanaam dalaa jubuwul waaye koo xam ne bi muy ñëw indiwul melo woowu nga defar ko ba mu am melo woowu balaa nga koo jox kenn damay wax ni nga jëriñoo ko. bu dul loolu sama classe yi mën nañ koo jël yóbbu ko ci beneen defar boo xam ne boo ko fekkee day mel ni kenn mosu koo defar kon nag day mel ne daara ji dégg naa ci ñoo xam ne ñu ngi defar produit yoo xam ne ñu ci biir ñu ngi koy xool ba di ko xemmeem di ko soxla kon loolu day mel ni avenir la ca kanam kon ñu ngi sant mboolem mbokki taalibe yëpp di leen jox dig daje beneen daayira incha allah jërëjëf borom Tuubaa